Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul faas ak yéefar yu bon ya yéefar yooyu nga xam ni ku leen gën a bon mbaa nga gën leen a iñaan amul ñu nekk ay mag ko fuuf nag ba pare yeneen sallallahu alayhi wa sallam war a def faas ak ñoom war a jële lépp luy neen lépp lu bon mu war ko jëlee ci àddina war a indi li nga xam ni mooy liy defar àddina muy alquraanam ji nga xam ni mi ngi bàyyee ko ci borom bi subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jafe-jafe yooyu mu doon dund ci màkka bokk na ci ay fitan yoo xam ne teg nañ ko ñu ne bis abu jahil fekk na ko muy julli ci kaaba gi ndeysaan bi yonent bi sujjootee sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw dem jël ay sebiritu gileem daal di koy sot sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ci sujjootam boobu yàggoon na ci dégg nga abu jahil ñëw wax ko lu ko neex ñu ne yaa Fatima al Batul moo ñëw fekk papam ci sujjootam boobu ñu ko sottee loolu ñu ko sotti muy ay salte ay sebrit mu dindi ko ba mu set ci boppam ba fompal ko yére yi ba mu set daal di yëkkati baayam longu ko ànd ak moom ca kër ga yàlla subhanahu wa taala lépp mi ngi ki teg ba tëb waaye mu mel ni lépp loo gis rek daf ko utal ab kon yeneen te faaw mu dund fitan yi nga xam ni war na ko dékku nag ngir mu mën a réaliser li nga xam ni moo di islaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ni màkka metti na lool ci ñoom ndax dem nañ ba rey yi tàmbali rey yu tar ndeysaan ca lan reye yaasir ca lan rey Sumayya Abu Jahil moo leen rey ci anam yu ñaaw anam yu bon ngir lan ngir ni dañoo gëm lislaam lépp yenent bi keroog di ci teg bëtam ndeysaan ba mu ca tegee bëtam rangoñ ya tuuru ci rey bu ñaaw boobu Abu Jahil rey leen yenent bi ni leen muñ leen yéen ñooñ yaasir sama rendez-vous ak yéen moo di aljana mu mel ni Serigne Cheikh daañu nettali ni àddina dafa metti mu ne kañ la àddina neexoon àddina mësta neex àddina mësta neex kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu ñun ak yéen ci suratu Inshirah insha allah bu soobee yàlla nañu yàlla defal tawfiq defal leen ko ci shukran ya rab ya munzil al-Qur'an ya khaliqal seen YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul wa bi khati